du Sénégal bi la soxla Sénégal soxla moo tax damay lancer benn appel rek nañu changer doxalin Sénégalais yi nee nañ ñoom dañoo sonn tey jii Sénégalais yi nee nañ dañoo xiif Sénégalais yi nee nañ quelles sont les réponses pour que ñun Sénégalais yi coono gi bañ a yokk nañu bàyyi di ñu tiital ci wax naan dañuy wàññi salaire yi salaire boo ko yokkul bu ko wàññi dàqate bi doy na ñuy dàq c'est des Sénégalais ah. mais amuñu marge budgétaire tamit bu ñu fekkee. yéen a parax signé ay contrat. ah oui amuñu parce marge que li fi budgétaire amoon lépp li fi amoon lépp amoon na fi taxul ne dëkk baa ngi doon dox Sénégalais yaa ngi fayeku yaa ngi liggéey dëkk baa ngi naat te ñu ngi tabax ay TER tabax ay pont tabax ay 18 autopont à Dakar tabax autoroute Ila Touba def projet autoroute Dakar Saint-Louis autoroute Dakar Mbour Kaolack c'est des projets yoo xamante ne des projets clairs yoo xamante ne malgré situation mondiale Covid-19 di fi jaar malgré guerre Ukraine président Macky Sall dafa téewoon réew mi yokk salaire u gars yi enseignants yi ñoom dañu war a kontaan man su ma gisee enseignant bi voté Pastef da nga may jaaxal parce que yow li Macky Sall defal wóor na la que ñii duñ la ko defal. mais